alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala taqul li bimada nilta jayidaha fama yuqalu li fadlillahi dha bikami lawla al-inayatu kana al-amru fihi ala haddi sawa'i fadhu nutqin kadhu bakami. ma nga doon nettali mbokk yeggoon ba ci wax ni waxam jooju ay mawahib la ay may la moo tax mu ñëwaat ni la wala taqul lii bu ni ma mu ni bu ma wax de wala taqul bul wax lii ñeel ma bu ma wax bi maada ci naka nilta nga amee jayidaha tagg ya ca gën tagg yi ngay tagg yonente bi noo def ba am ca yow tagg ya gën nga koy tagge na mu gën a rafete jayidaha na mu gën a rafete noo def ba am ko. waaw mu ni fama yuqalu deeful wax li fadlillahi ngëneelal yàlla zaali bi kami ci ñaata nga ko amee. ngëneelul yàlla lum defal nit kenn du ñëw naan la yow lii ñaata nga ko jënde ñoo def ngëneel lii noo def ba am ko déedéet, ndax ngëneelul yàlla kenn du ko amee ci njëkk. gis nga ban nañ ko ba ngëneelul yàlla la ñuy wax rek. yàlla mooy lay defal ngëneel jox la ko, waaye la yàlla di joxe sax nit amul njëgam. waaw bu ko bëggoon a jënd fi mu toll nii moom fu muy jaar ba jënd ko képp dana ko doy soxla waxuma laa nag moom nag nee na nim amee tagg ya ca gën loolu ngëneelal yàlla moo tax bul dikk naan ko lii ñaata nga ko amee ñaata nga ko jëndeeg ñaata la war a jar ak noonu yoolu bul dikk ko wax. moo tax mu ni wala taqul lii bu ma wax bi ma daa nilta noo amee jayidaha tagg ya ca gën a rafet ya ca gën fama yuqalu deeful wax li fadlillahi ngëneelal yàlla zaali ngëneel lii bi kami ci ñaata nga ko amee dee su ko wax. ndax mu ni lawla al inayatu sudud woon ak jagleel al inayatu mooy méngoo, mooy jël dara fonk ko. bool arab ne uniya bil amri mooy yitte woon a ko. nee na nag lawla al inayatu budud woon ak yitte woog yàlla, waaye li ñuy wax fi mooy mayug yàlla rek. kaanal amru nee na bu boobaa mbir mi dana ne fiihi ci mbir moomu muy way yooyu tagg yooyu ala haddi sawaa'i ci ak yamoo, ñëpp ci yamoo. kon fa du nutuqin boroomu kàddu ku mën a wax ku mën a tudd waxi baat nit ñi dégg ko boo boobaa kadi day mel ni bakamin koo xamante si nii dafa muuma mokku muuma yem ku mënta wax ñooy yem képp. ndax danga koy xool ci koo xamante si nii dafa dem ca géej ga di fa tàngum ndox, bu fa tàngeem ndox day bu paree da ngay xool géej gi mel ni tëngu fi. boobaa tamit kiy wax ci sallallahu alayhi wa sallam mën a wax ay kàddu ak ki mënta wax ñoo yem, ndax ki mën a wax bu waxee ba pare day mel ni waxut ñoo yem boobaa. moo tax mu ni lawla la inayatu bu dul woonu jagleel kaanal amru kon nee na mbir mi fii da cay yam day ne ala haddi sawaa'i ci ak yamoo. mbir mi kon ci yamoo lay ne ñëpp a ci yamoo. fa du nutuqin ku mën a wax kadi bakamin day mel ni koo xamante si ni dafa muuma mënta wax, bu waxee ba pare it day mel ni waxul dara. waaw daani wa wasfiya ayatin lahu daharat duhura naari alqira laylan ala alami fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntadimun wa laysa yanqusu qadran wa huwa gayra muntadimi. nee na daani bama wa wasfiya ak sama melal gi may melal ayatin ay aaya ay kawteef ay mu'jizaat yoo xam ni lahu ñeel na ko moom sallallahu alayhi wa sallam zaharat feeñ na ci moom feeñ gu mel nan zuhura feeñuk naaril qira sawaraw nganale. al qira suñ ko waxee moot ad dayf. naaril qira mooy sawaraw nganale goo xamante si ni feeñ na fu mu feeñ ala alamin ci kaw njobbaxtalu montaan. kañ la fa feeñ laylan guddi sawara bu tàkkee day leer, waaye guddi gu lëndëm fa la gën a leere. waaye rawatina nag soo ko tegee ca la gën a kawe la gën a njool nga xamante si ni bu tàkkee kenn du ko nattal ba ku ne da koy séen.
arab yi baaxoo woon nañ seen aada taal aw sawara wax dañ koy taal guddi nga xam ni kuy dox guddi rek xam nga gan daa mën a yàgg tumuranke su tumuranke daal di dikk foofa ñu ganale ko loolu la ñuy wax naaru qira arab xam na loolu moom nag dafa mel ni dafa jël kenn ku naan ko yow aay yi ngay wax nii lu ci jar wax lu ñëpp xam la mu daan ni ko daa nii bama jëruma yedd wa wasfiya ak melal gi may melal ayatin aya mu'jizat yoo xamante si nii dafa nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ goo xamante si ni zaharat feeñ goo xamante si ni gu leer naññ la loolu la namm ci comme feeñu sawarawu nekk ci kaw njobbaxtalul montagne ci guddi gu lëndëm waaw lim la bëgg a wax mooy mu'jizaat yi jërul nga naan ma jërul la wax ndax boo ko waxee nit ñi xam nañ ko boo ko waxee nit ñi boo ko waxutit nit ñi xam nañ ko waaye wax gi ma koy wax nee na loola da koy dolli da koy yokk du ko wàññi moom boo ko waxutooni du ko wàññi waaye da koy yokk moo tax mu ni daani bama wa wasfiya ak melal gi may melal ayatin ay aaya yoo xam ne lahu ñeel na ko moom sallallahu alayhi wa sallam aaya yooyu nga xam ne zaharat feeñ gu leer naññi feeñ ba mel ni zuhura feeñuk naaril qira sawaraw ganale woo xamante si ni des ko taal ala alamin ci njobbaxtalul montagne ñu taal ko ca kañ laylan ci guddi gu lëndëm këriis ndax li tax may def loolu mooy fa durru per bi ñuy wax muy per bu cher di xaalis ñu koy wax lu nee na yazdaadu day dolliku xusnan ab taar ab rafetaay wahuwa ta moom muntazimun mu nekk lu ñu nos ko per bu ne per topp ca ba mu doon ab caq nee na bu boobaa ci lay gën a yokke ab taar waaye tamit buñ ko deful loolu walay sa du wàññi ko de walay sa yanqusu du wàññi ko de qadran ab dayoom ghayra muntazimin bu ko kenn nose wutit moom xaalis boobu di lu durru boobu ab dayoom ni mu toll valeur bu mu am du tee soo ko nosee boo ko nose wut yëpp da koy am waaye nag soo ko nosee booba la nga xamante si nii mooy valeur ba di gën a rafete di gën a yokk daani googu fi mu commencé dafa indi beneen fasal waaye fasl bi mi ngi ciy tàggalan alquran bokk ci mu'jizaat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi ñu wàcce ci moom te yàlla sun borom sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam wax na ni quran jàng gu ngeen koy neexal ci seen làmmi loolu lu koy dolli ab taar yazdaadu xusnan jàng ju ngeen koy jàng seen làmmi ñi di ko ci neexal loolu da koy dolli ab taar moom it nee na la ayat mu'jiza yi muy nettali sallallahu alayhi wa sallam muy la mu'jiza yu leer nañ ñi nga xamante si nii nit mën na ko yedd naan ko lii boo ko waxee nit ñi xam nañ ko boo ko waxutit nit ñi xam nañ ko wala boo ko waxee it ña ko nangu nañ ko boo ko waxutit ña ko bañ moom mënoo ci dara bañ nañ ko waaye nee na la mu'jizaat yooyu ayat yooyu feeñ ci moom valeur ba mu am moom kenn wérantewu ko boo ko waxee boo ko waxut boo ko wayee boo ko wesaree bu mu ci mën di doon du teel ko am waaye nag boo ko wayee da koy yokk ab taar ni nga xamante si nii xaalis boobu boo ko bàyyee du tee mu am valeur ba mu war a am waaye nag boo ko nosalee toftale ko benn par benn ba mu doon ab càq bu rafet loola da koy tollib taar moo tax mu ni la daani bamaak wa wasfiya melal gu may melal ayatin ay kaawteef di ay mu'jizaat lahu ñu ñeel sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne zaharat feeñ na fi moom nga xam ni dafa feeñ zuhura feeñuk naaril xira sawaraw nganale woowu nga xam ne dañ koo taal ala alamin ca njobbaxtalul montagne ñu taal ko fa laylan guddi goo xamante si dafa njur kukku ci lëndamaay ndax xamal ni fa durru xaalisu durru boobu yazdaadu day dolliku xusnan ab rafetaay ab taar da koy dolli ko waxoo muntazimun buñ ko nosee ba mu jekk day dolli ko taar waaye wala sa yanqusu du wàññeeku xaddaran ab valeuram ab dayoom du wàññeeku ghayra muntazimun bu fekkee nosewuñ ko du wàññiku waaye nag nose ga da koy dolli taar comme noonu mu ko jiitale ma tatawulu amali al madiha ila ma fihi min karami al axlaaqi wa chiyami mu ni fa ma tatawulu ana luy guddalante njëkkante rawante
amalil mabdihi ci mébéti tagg maagi man nga ni istifham la inkaari laaj goo xam ne day dàq fama tatawulu ana luy guddalante rawante amalil madihi ci mébéti tagg ila ma fihi ba yegg ca la nekk ci sallallahu alayhi wa sallam lépp min karamil axlaaqi ci tedd ngay jikko wa chiyami ak jikko yu rafet arab bu ne axlaaq jam'u la axlaaq mooy ay jikko xuluq mooy ab jam'om bu ne chiyam moom it jam'u la chimatun mooy jikko ju rafet waaye arab bu fekkee axlaaq yakunu xasanan wa yakunu qabixan axlaaq bu ko arab waxee mën naa doon jikko ju rafet mën naa doon jikko ju ñaaw axlaaq kon ëmb na jikko yépp waaye chiyam moom al arabu yastaamiluunahu fi l axlaaqil xayriyati faqat mooy ñoom dañ koy jëfandikoo ci jikko ju rafet képp chiyam moom foo ko dégg kon mooy jikko yu rafet chimatun mooy mufrad ma kon fama tatawulu ana luy njëkkalante rawante gën a guddante tatawul mi ngi jóge ci tatawala yaani maddal unuq daal di yuqal sa baat gën a jëm kaw nee na loolu nag la jëfandikoo fii ab ko jëfandikoo fi kon majaaz la fii waaye mooy fama tatawulu ana luy guddalante njëkkante rawante amalil madixi ci mébéti tagg ila ma fihi ba yegg ca la ne ca sallallahu alayhi wa sallam la ne ca moom lépp min karamil axlaaqi ci rafeti jikko wa chiyami ak jikko yoo xam ni yu rafet la ba tey mën nga ni fama maa googu maa naafiya la bu boobaa da nga naan fama tatawulu déet guddalante amalil madix ba yegg ca nit mënta guddalante boobaa day dàq moom kenn mënta guddalante ci mébéti tagg ila ma fihi ba yegg ca moom la ne ca moom lépp min karamil axlaaqi ci ay jikko wa chiyami ak ay jikko yu rafet booba maa gi bu wakkee naafiya la loola mën nga koo firee noonu bu fekkee istifhaam yi la nag noonu fama tatawulu ni kon deesul njëkkalante wala ñuy gën a guddalante ba yegg ca la nga xamante ni moo nekk ci moom ci ay jikko ak jikko yu rafet yépp waaye fekkee maa gi naafiya nga ko def bu boobaa da nga naan déet kenn deeful mën a njëkkalante ci ay mébéti tagg yu rafet ba mën a yegg ca la nekk ci moom ci rafetaayu jikko lépp ayatu xaqin min arrahmani muxdasatun qadimatun sifatul mawsuufi bil qidami nee na ayatu xaqin kon kaawteef di mucjisa yooyu feeñ ci sallallahu alayhi wa sallam yooyu mucjisa yi lan la xaq la dëgg la ayaatu xaqin mucjisa la di kaawteef yoo xam ne xaqin yoo xam ne dëgg la min arrahmaani yu bawoo ca yàlla sun borom bi ma nga xam ni moo sàkk lépp waaw waaye aaya yooyu mi ngi ci namm alquran yu mu nekk lan muhdasatun di lu ñu sos ci alfaadi ak xutuuti ak xarakaati ak aswaati yooyu lu ñu sos la ndax yàlla ni wa maa yatihim min dikrin min arrahmani muhdathin la kaanu anhu muridin dara dikkalu leen bawoo leen ci yàlla muhdathin muy lu ñu sos alquran jooju lu dul ñoom it dañ koy wàcc fële wax na tayit ñaareel ba ca ambiya wa maa yatihim min dikrin min rabbihim muhdathin illa sama'uhu wa hum yal'abun dañ koy dégg xam ni lii ndax ñoom ay arab yu leer lañ xam ni lii mooy lii waaye ñu ne ca di foot ne ca leneen muhdathatun googu fi mu ko indi ci bayit bi am na ñu fi indi muhkamatun waaw muhkamatun it ba tey yàlla nee na kitaabun uhkimat ayatuhu boo demee ca tàmbali wuxuut ba téere la boo xamante si ni ñoo xarañe ay kawtéefam uhkimat ayatuhu am da mu doon lañu muhkama boo demee ci yeneen nu sax yi dañuy indi ci bayit bi muhkamatun waaye duñ indi muhdathatun waaye ba tey it muhdathatun waaye ay kawtéef la yu bàyyi ko ci yàlla waaye muhdathatun di ñu sos
waaye mu doon lan qadimatun waaye boo déggee qadimatun doon loo xamante si nii moom amut fu mu tàmbalee waaw sifatul mawsuufi bil qidami kon melaw kañu melal ci ak njëkk la te mooy yàlla bu boobaa da ngay muhdasa ak kii da ngay yaakaar ne ñaar ñooñu dañoo am ak juuyoo li ñuy wax tanaqud mutanaqidoon waaye du ñu mutanaqidaan amuñu juuyoo ñoom ñaar muhdasa ak qadima lu ñu sos ba pare bëgg ni lu jiitu la lu fi yàgg la du mosu fee jóg déedéet mënta ne xam nga ñaar yooyu mënuñoo ànd waaye lim muhdasatun aaya yi alquran kaddu yi ngay dégg alfaaz yi di baat yi ak xaraka maska yeeg yu mel noonu loolu moom lu sosu la waaye maanaa mi ci boppam moom qadimatun lu fi jiitu la ndax dafa jóge ci kan ci yàlla mi ñu melal ak al qidam kon maanaa mi qadimatun bi qidami zaat kon moom maanaa mi lu amut fu mu tàmbalee la lu fi newoon ndaka jekk la ni fi ki nga xamante si nii moom moo ko wàcce ne fi kon dafa dem ba jamono ñëw mu sos alfaaz yeeg yooyu ñun ñuy jàng alfaaz yeeg yooyu waaye maanaa mi moom ka nga xamante si nii moo yoroon maanaa mi njëkk fi te dara jiitu ko fi te du fi jóg musu fee ñàkk a nekk noonee kon na lay demee moom maanaa mi moom noonu lay demee moo tax mu ni la yaa ngi gis axtal lam doon wax inna al kalaama lafal fuaad wa innama ju'ila lisaanu ala al fuaadi dalila dalaa wax ni foofu la nga xamante si ni moom la xol ba ëmb ci ay kàddu loola moom ma nga fa yàgg waaye innama ju'ila lisaan làmmiñ lañu def muy dalil muy tegtal ala al fuaadi ca la nga xamante si ni moo nëbb ca biir kon ka nga xamante si nii moom maanaa yi moo ko wàcce kon loolu jógul woon fa moom kon loolu lu fi yàgg la waaye jamono jëm ko yàgg kon muhdas la ci jamono jooju ndax ñun ñëpp xam nañ kañ la alquran dala wàcc ak kañ la wàcc ak diir ban la wàcc ci sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni la ayaatu xaqin aaya yooyu ngay gis ci sallallahu alayhi wa sallam yàlla wàcc ko moom ñooyu ay mu'jizaat tan ay kaaftéel fen xaqin yooyu dëgg min arrahmaan yu bawoo ca yàlla ma nga xam ne mooy arrahman mooy yërmanda kon ba muhdathatun mu doon aayoo xam ne yu ñu sos la ñu xam jamono jas ko sos waaye qadimatun li fi yàgg la sifatul mawsuufi melaw ka nga xam ni moom la ñu melal bil qidami ci njëkk maanaa yi moom noonu la fi njëkkee ni ka nga xamante si nii mooy borom maanaa yi ni mu fi njëkkee